Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. yaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la masaw li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. maa ngi lay fay sama sët maa ngi lay fay bu baax a baax yow itam ndax Aziz ñëpp la yéen a bokk yëpp maa ngi lay nuyu dee sant yéen de ko ci jaal yi itam. alors Aziz nekk suñu Aziz ñun ñëpp ñun sax kuy seet ñun la gën a jige parce que tout le temps ñun lay nekkal ndax ñoo bokk li nga xamante ni moom moo di liggéey bi naka nga yëgal li nga xamante ni moom moo di triste nouvelle bi. xanaa yëg ko tiis ak naqar rek ak mbetteel tiis ak naqar ak mbetteel ak jàqate jàq rek nag jàq rek. kañ nga gëj a gis Aziz. Aziz yi am na ay 4 jours yooyu gisuma ko dafa dama fekk sama rakk bi toog nii moo fay ba nekk caaro yi mu toog ba ay 3 heures yooyu rek mu ñëw di ko seet si ne nuyu ñu foofu seet ko ba di ko tooñ après ci la ñibbee nag boobu ba léegi gisaatuma Aziz xanaa ay 4 jours yooyu voilà. Aziz ban genre doom la woon yow mi nga xamante ni yow yaay yaayam. Aziz doom bu baax la doom bu yërëm ndeyam doom bu am fulla doom bu am fayda mi ci aar bi waaye taxawaawul deful lu bon waxul lu bon xam ngeen ci dara waaw xam ngeen ci tur bu baax a baax. ñu gis ni que ki nga xamante ni moom moo di xaritam bi mu daan àndal ba sax mu doon jarbaatam ci moom la ñu bokk ak moom rey leen mu doon lu tiis lu naqari lan ngay wax famille kooku. xanaa rek yàq rek na kooku dafa jógoon moom tam xam ban dëkk la jógee sax bëgg Aziz rek ñëw taqi Aziz rek ma ànd ak moom waaw ñun tam jàq nañ trop gis nañ trop ci xale boobu waaw ndax ku ñëw taqi sa doom nekk ak moom ah ba lii am xam nga neexul moom neexul sama doom neexul. alors yaay ban message ngay envoyé wala sax moom ngay lancé parce que dañoo gis ne que fan yi rey yi dafa bari Aziz moom la ñu mujjee rey mën nañ ko wax fan yi yëpp da ngay gis ñoo xamante ne ay xale yu ndaw la ñu di leen rey di leen dugal ci ay oto tey ju defati jëyee ju mel nii mu doon loo xamante ni si lu ñu war a saafara la ci ni mu gën a gaaweel ban message ngay la. loolu kay moom naa nguur gi jóg ci rek jóg ci taxaw ci te à chaque instant chaque moment rey nañu nit te rey bi tegu fenn metti na léegi nag nguur gi moo soo jóg war a jóg taxaw loo ko amoon njariñ yaayam ak waajuram ak magam bi rakkam ñu yaakaar ko ñu boom ko xam nga neexul ci xol boom ko facilement waaw te du mën a dikk dara neexul moom kon nag nguur gi na si jóg moo si mën a jóg ku ñu rey ñu rey la
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.